waxtaanee ki nga xam ne mooy Babul Mouridine ñu waxtaanee ki nga xam ne mooy Maysa Biigi Kumba Fall ma déggan Demba góor dëgg bàyyi Lalla Fall ma jaxane Njaay àndu ceeg sëñ Fallu jàppandal mu wax ñu kuy Cheikh Ibra luy Baay Fall ak loola naka la mën a demee ci yoon wi ba tey. La ilaha illallah, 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 ya Ram. Sayyidina Muhammad, Sayyidina jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ginnaaw ba ñu jógee ci Baye Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq di ko sant bu baax di ko gërëm siyaaraat ko beneen yoon ci dalal geeg teraanga yeeg yëpp Mbacké Balla ñu ngi fi ak kenn koo xam ne waxtaankat la gëstukat la dongo la jëwrin la ku yàlla dénki dara la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy wax Serigne Fallou jàppandal li waral ñu seet si ko nag mooy dañu bëgg a waxtaane ku mag ku màgg ku kawe ku dut booy muy Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine te booy dugg ci mbir da ngay jaare ci bunt bi yàllaa ko waxoon ci alxuraan dugge leen néeg yi ci bunt yi moo waral ñu dalal sëñ Fallou jàppandal sëñ Fallou ñu ngi lay siyaar te di la bàyyi nga nuyoonteeg téléspectateurs yi ñuy seetaan. baad aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli qalabtu kulli li karimin wa baxa tabixa ikramin wa qultu baxa wa aleykum salaam wa rahmatullah Pape Sidi Fall maa ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay di siyaar mboolem koo xamante ni mi ngi nii seetaan te dinu teewlu ak mboolem koo xamante ni rek ñoo ngi bokk ak yow jotaay bi tàmbale sunu siyaar nag sëñ Mountakha Bassirou di ci toftale xalifa Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Jëmb siyaar sunu buntu ci sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Cheikh Serif waaye di delloo wàccuwaay yi ki nu moom borom Badar gi te koy ñaanal mu yàgg lool tànd ko wér waaleykum salaam. sëñ Fallou jàppandal sama laaj bi jiitu moom mooy kan mooy Cheikh Ibrahima Fall lam ak lan mooy Baye Fall. jërëjëf laaj nga laaj bu rëy ci ku rëy mi ngi mel ni ñu toog ci bërëb di wane ko xajul ci bërëb ni nga ko waxee sànq ne alxuraan ni waatul buyuuta min abwaabiha kuy dugg ci kër da ngay jaar ca bunt ba Cheikh Ibrahima mooy Babul Mouridina la tax mu doon Babul Mouridina du ay propagande wala loo xamante ni tey jii maanaam folklore la liggéeyal yàlla moo ko fa yóbbu kan mooy Cheikh Ibra Fall nag buñ la ko dee wax masatuhu wa dirasatuhu ci wàllu ndey ak ci wàllu baay Amar Fall la waaye jur wu jigéen wi soxna Sëli bu Njaay la doy na ci tegtal baayam buur la ndeyam lingeer la kon mooy buur bi nga xamante ni maanaam bu toppoon côté ndeyam buur la bu toppoon côté bàyyi mit buur la kon Cheikh Ibra daal juddu ci tedd nga juddu ci màgg juddu ci teranga buur nag ca la lépp yam waaye kan mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy ki jaay dundam gi joxe ko ngir yàlla te jaayu ko tey nee na jaay naa ko fukki yoon ak ñett ànd naa fi ci àdduna teew fi fukki yoon ak ñett soxna Seyna bu Njaay moom mujjee jur kooku nag soo ko dee laajte lat sukaa bi ngoone jéy isa jéy Fatim Penda Babul Mouridina ma dëggan dem ba Njaxane Njaay dan naan la aram tara ilallazi xajja Ibrahima fi rabbihi an ataahu llahul mulk Ibrahima daf fi yàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na way naka la ala xulqin asim waaye alxuraan nettaliwul fu mu sonnee ba dégg loolu te Ibrahima laata muy doon xaritub yàlla daj na lu muru dajul ci fuur Ibrahima du fi tey wax na kenn ci mag ñi ni ko la tax ngeen xam ni maa leen mën fii maa leen mën fa nu jëm kañ nga jébbalu mun ko bi ma amee ñetti weer ci sama ndey mun ko jàmbaar nga waaye da nga yéex a jébbalu bi may jébbal sama bopp sëñ Bamba ndey ak bàyyi xewagul koo koy Seex Ibra maam Seyna bu Njaay xam ni ñëw na fi ay yoon bi yoon ku yàlla mës a yónni nga war a liggéeyal yàlla ci toolab lislaam boole na la ku la wane tey jii Firawna tax ñu gëm Muusa waaye tubaab bi tax ñu gëm Bamba gëm gu wér loo ci gis rek li kulli shay'in sababun mbir mu nekk dafay am lu koy càlla la dama lay tàmbalee ci góor yàlla yi nu ŋànk diine ji ñu bokk ci Sénégal gi boo tuddee Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani doo tuddaat góor
te bi ko yàlla nammee wane Cheikh Ibra Fall la ko booleel. Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani mu mag. Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani Cheikh Ibra Fall la ko wane te jooju jamono ma nga tuddoon tey fuuf moom Cheikh Ibra bot ko ba wane nun koy liggéeyalee ba laq ngërëm nga delluwaat fa mu toggoon laata yonent bi alayhi salaatu wassalaam di gën si àdduna Cheikh Ibra doon wane mbir yi moo nekkoon ca xuntu wa nekkoon ca Makka ñu doon wax Jérusalem ca boobu temps mu tuddoon Sam labbe ba nekkoon ca xuntu wa di wax gaa yi la war a xew ëllëg Cheikh Ibra nee na man la ikramatan mooma man la Cheikh Ibra Fall kon yàgg na fi sëñ bu Njaay ma mujj jur kon kooku bu la nee bi muy déggal boppam sëñ Bamba nday xewagul bàyyi xewagul da nga koy gëm ndax lan sëñ Tuubaa moo bind ne abatullah salaasa arfa xaamil qabla irxaasi adama wa xawa jàmm naa yàlla ñetti junni at tëragunu woon ruy la lay firndeel nag ni fa nu xamante yàgg na buñ doxalee tuuti danaa la ko leeralal. te nga ma ko leeralal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ñaar fukki fan ci weeru koor la ñu gisante la ñu xamante yow nga ni ba ñu xamante yàgg na lu waral lii am ak naka la Cheikh Ibra def ba gisanteeg Cheikh Serigne Touba. waaw kay xam nga kuy yuuta neex a jàngal tuuf li Cheikh Ibra la lay wan ne xam na sëñ Touba ca démb lu jiitu muy dajanteeg Serigne Touba dafa dajanteeg ku ñuy wax sëñ Taïba Dakar sëñ Taïba Dakar moomee Ahmadou Bamba Sall la tudd mooy turam Ahmadou Bamba Sall moomee ak Ahmadou Bamba Mbakke ñoo bokk ki leen tuddee sëñ Taïba Dakar Ahmadou Bamba Silla la tudd moom ak Serigne Touba sëñ Ahmadou Bamba Mbakke seen turandoo sëñ Ahmadou Bamba Sall Saalum la tudd moo jàngal sëñ Mor Anta Sali ak wayjuru sëñ Ahmadou Bamba Silla mii sëñ Taïba Dakar góor gi xamaloon ne leen bu ngeen doxalee ba jamono jëm ci kanam tuuti di ngeen xamante di ngeen am yéen ñaar ñëpp ko ci nekk leer goo xamante ni dana wër àdduna ma bëggoon ngeen barkeeloo ko ci sama tur bi gannaaw ba maa leen jàngal alxuraan ngir sama tur bi bañ a fay sëñ Mor Anta Sali tuddee ko Serigne Touba kale tuddee ko sëñ Ahmadou Bamba Silla keroog bi nga xamante ni Cheikh Ibra Fall mi ngi seet Serigne Touba ndax booba namm naa tabbi ci yoon yàlla war a wane ki yàlla yebal ci jamono jaawale kook sëñ Taïba Dakar tabbi këram sëñ Moussa Ka nee na mu daal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba ji di fa xaar turu Bamba ji la dégg di fa xaar waaye seet na sëriñ Taïba Dakar ci njàng lay xami pexe sëñ Taïba Dakar boo ko laajee masala dafay ubbi kaamil alxuraan lu ko bil aaye ji wax mu tontu la ci mu ni ki may seet du waa ji ki may seet wasi'a kursiyyu samaawaati wal ard nguuram gi gën a rëy asamaan ak suuf sëñ Tuubaa pek fi foo ko lamb mu jox la fa nekk fa ci weeru koor ba fukki fan ak juróom-ñaar bisub Badar ci la ko sëñ Maxtaar Touré romb ak Cheikh Adama Gueye bi ko Maxtaar Touré romb ak Adama Gueye mu leen yéen a ngi xeeñ xetub yàlla nekkate yàlla day xeeñe soo ko waxee koo xamante ni jàngul danaan la dañuy lépp rek jigéen bu wannee lor bu la rombee nga ni kii am na lu ne ci moom mu ne ay bët a koy gis waaye bëtu xol day yëg yàlla yonent bi mu rañaanee ni gis na yàlla nit ñi dañ ni ko déedéet ndax yàlla du kenn gis ndax Moussa waxoon na ko yàlla ni ko lan taraani waaye mu ne raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta nee na raaytu rabbi moom yonent bi gis na suñu borom bi ayni qalbi ci bëtu xolam kon yàlla du ku ñuy gis dañ koy yëg ci xol la tax muy doon ku ñuy yëg nag yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin jàkkeeg jumaay yàlla ko moom waaye ca néeg yi mu xaj moom yàlla xol la bi nu rombee Cheikh Ibrahima ni leen yéen a may xeeñ xetu yàlla xanaa bu ngeen dëppee war si ngeen ma mën a yóbbu ñu ne ko sëriñ bi daf noo yónni ci kanam waaye bu ñu dellusee des na la yóbbu mu dugg daal di gisanteeg sëñ Taïba Dakar ni ko man kat damaa bëgg a yeeweeku ñaanal moom damay yeeweeku sëñ Taïba ni ko lu waral ngay yeeweeku mun ko da ngaa yeewu woon gis ma yeewu suba tàggu la sëñ Taïba Dakar bëgguloon mu dem njàmbaaruk Cheikh Ibrahima Fall fu mu mosaan a fekk fa góor ñi duma leen moo dàq liggéey ñëpp moo dàq sàkku yàlla ñëpp kër gu mu yendu kenn dootul xaaraani ci bi mu ñëwee kër sëñ Tuubaa noonu la mbiri doxale sëñ Taïba jéppi ko ba ni ko teel dékkal say loxo mu dekk mun ko foo jub yaan fi yàlla jub tëf ñaan ko ñaanuk jéppi waaye Cheikh Ibrahima neen bi ma àndeek Cheikh Adama Gueye ànd ak sëñ Maxtaar Touré ba nu jub kër mag moom sa kër maam joojee ca njaareem nee na ca la xam ne nekk te yiw yàlla yëpp fi la jublu sëñ Tuubaa la yiw yàlla yëpp jublu te sëñ Tuubaa ko bindal boppam wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri zan naf'in bila darari
yàlla ma jëriñ ci diggante géej ji maa yor njëriñ lu dul lore Sëriñ Fallou nee na ku yor luy njëriñ jàmm ñi te yoroo lu leen di lor foo nekk jàmm ñu fekk la fa. Cheikh Ibra xam ne la ko sëñ tey ba Dakar ñaanaloon dal na ñaadam dugg ci biir dëkk bi dégg ma la koy mu xarabuuna yi di jubile di bàkk ku fi njëkk gën mu gëstu daal di seen aadama gi xanaa foofu kenn new am na ñu fa nekk kañ xanaa déggu leen li malaaka yi bàkk kat faal njëg yaay dégg bàkki malaaka ba nu jàpp ni ñoom ki ñu àndal dafa matati ndax dimension de vue Cheikh Ibra Fall dafa élevé dem ba dugg biir kër gu mag ñu soppiwaat bàkk bi ku fi njëkk gën xanaa fi kenn jiituwu fi de ba jàkkaarloog Serigne Touba gis ñuy bind bëgg gëm ak jëf di ko bàkk Cheikh Ibra nee na Jibril moo jiitu woon ma nuy jébbalee sëñ Moussa Ka nee na mës nay xibaar ak njébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe wax joojee ñun nit ku ñuul buñ ko weddee ku bokk ci yonent bi alayhi salaam moo ko dëggal Cheikh Mal ay ne ay dara boo ko tuddee ci ahlu daymaan naar yi jàng fiq ñëpp xam nañ ko moo bind Cheikh Ibra Fall qaddamta ahmadal xadimi bi isni rabbikal xadim liggéeyal na sangam bu tedd bi ci ndigalub yàlla te Cheikh Ibra nee na yàlla mi ma moom moo ni ma Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe xam nga luy raas buñ la nee raasal dem 2STV boo ñëwee fii loo jàngoon loo xamoon loo amoon lépp sa lépp nga fiy teg def wëndang toog di xaar moo tax bi mu ñëwee wanewul ak njàng wanewul dara daa jël léppam jébal ko Sëñ Tuubaa ni ko nag ñaar laay defe fit wi ak jom bi sama ngor gi du ma la ko jox su ma la ko joxee du ma la mën a liggéeyal sama fit wi du ma la ko jox su ma la ko jébbalee fi ma bëgg du ma fa yegg moo tax yoonu Baay Faal yoonu kumpa la waaye ngor a koy yeggale ñu ci dugg génn wala gépp dañoo am dañ kumpa rek waaye ku amut ngor doo yeggale booy soobu doon jigéen ñun la yàq nga boo dee góor ñu ni tuxi nga yàmba yoonu tuuma la te ku ramal tuuma doo dem gaynde Cheikh Ibra bi mu dikkee ci ku tedd ki naka la def ba nit ñi ne jàngut ba mujj gi am na ñu mu fa fekk nan la Cheikh Ibra mënante ak nan la Cheikh Ibra jaayante ba nekk baabul muridin ndax am na ñu mu fa fekk ñoo xam ne ñoo ko fa jiitu am na ñoo xam ne sax ay mbokki sëñ bi lañ mu fekk leen fa waa lan la Cheikh Ibra def lu ñooña defut ba tax mu am garaatu baabul muridin waaw su ko defee nee naa la fukki fan ak juróom-ñaar la tàbbi kër Serigne Touba def fa ñetti fan étudier kër gi ba xam liy fay yi ñaar fukki fan bis ni tey ci weeru koor mu jébbal boppam sëñ Bamba soppi doxalin wi tey jii mun a fee ñëw di jaay journaliste te gënoo jàng gaañi boo leen gënee jàng ba noppi da nga leen di gën a pare physiquement mentalement moralement ñu leer leen ni fii xaalis indiwu la fi sa xam-xam nga fi yor indi ko di ko fi jaay dëgg ju ànd ak doole moo ëpp doole lépp détermination la Cheikh Ibra indi kër Sëñ Tuubaa soppi doxalin bi mu ñëwee dafa soppi kër gi ber njabootuk sëriñ bi ber soxnay sëriñ bi ber donga yi ni ku fi jàng indi woon sëriñ bi dafay wëlbati ngala bu fas bi ndax yonent bi dafa ni ko rabbi ishaabika lii bil himma wala turabbi bid darsi faqat ku fi jàng indi woon mën ngaa dem wuti ju ku la jàngal ku fi wuti yàlla indi woon nag nga toog sàkku fi yàlla Cheikh Ibra neen damaa topp tànk yàlla ba mu dugg kër Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waxul day jëbal si dafa ni ko yàlla lay wër topp naa ko ba mu dugg fii ki topp tànk yàlla bi muy ñëw dug dof dañ na ci gréer bi mu ñëwee soppi doxalin wi ndax boobu fekk na gaa yi jàppe Sëñ Tuubaa sëriñub daara ku mu yónni soo mënee dem soo mënta dem ba soo mokkalu sa téere ni ko sa mokkalagu ma bu sëñ bi toogee ci kaw ñëpp toogandoog moom ci kaw su waxee ku bëgg tontu Cheikh Ibra bi mu ñëwee soppi lépp indi fi doxalinu bi yoonu murit bi nga xamante ni moom la ñu rawee kër yëpp loolu nag Sëñ Tuubaa da koo ñaanal boppam wajal saxir naa yu waxidul kabir waaye wajal kabir naa yu ilul saxir yàlla nag ma dimbali ba sama ñoñ ñu mag ñi noonu yërëm ñu ndaw ñi waaye ñu ndaw ñi nanu wekk ñu mag ñi looloo waral soo rombee sa magum taalibe teel a gaaf jox ko sa bopp ngir Sëñ Tuubaa waaye doon koo ragal mu téye la di la màggal di la fóon ak di la nanga ma sagam am ko taxaw ca ñoll wa naan bandi bii mu koy defal waaye defal la ko Sëñ Tuubaa la koy defal te loolu Cheikh Ibra ko fi indi mayatuma ku jëm ci Sëñ Tuubaa sol mbaxane mayatuma ku jàkkaarlu Sëñ Tuubaa à 100 mètres te dooraam fii la mbaxane yi di yem fii la daal yi di yem fii la ñuy bëttee oom yi ràmbut Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa du ko ñuy dox jëm ca moom dafa teg yàlla fu ko kenn tegul Cheikh Ibra ñëw teg Sëñ Tuubaa fu ko kenn tegul moo tax ñu war a teg Cheikh Ibra fu kenn newul ñi doon wax ne Cheikh Ibra jàngut nag
xaaliwaam xóotut. waaw daa am bis ñu jàpp ni ab cuune la ndax duñ ko dégg mu jàng baatu arab duñ ko dégg mu làkk duñ ko dégg mu jàng alxuraan yéenu nekkee moom nekkewu ci ba nu jàpp ni maanaam ku matadi la bis xéewal dugg ci biir daara ji ñu ni ko mokkalu suratu yaasin doo jàng ku ko mokkalul doo xéewalu ñu woo sëñ Moussa Diagne mu ñëw yaasin ba wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim qul yuxyiha alladi anshaa awwala marra ci xibra rocc lépp mu yem fa ñu woo Pape Sidi mu tàmbali yaasin ba innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun xanaa fa yëkku na ci topp si xibra rocc lépp mu toog ci kun gi rek ñaadam ba ci ndab li yëkkati ko ni cas jóg ak moom ba ci jaww ji daal ni ku mën yaasin di nga añ waaye ku mënta yegg si fii moo dul añ Cheikh Ibra bi mu ñëw fekk na ndàmbe na téere yi boo liiree Jazbul Murid bi ñu laajee Cheikh Ibra posé ko question ni kon ñaata yonent la yàlla bind ni mu ko calculé nga xam ne kii bokkul ak gaañi xam nga lu mu bind xam nga gars yi na naan ulul azmi 313 nangam ak sangam Cheikh Ibra dafa bind wa adadu rusuli jiimun summa yaa baadahuma mahmalu siinin faiya ci ñi jàng mathématique mën maa dégg dafa ne wa adadu rusuli naka limu ñu nu yónni jiimun 3 lañu summa yaa plus 10 baadahuma gannaaw ñooñu mahmalu siinin faiya mahmalu siin mooy siin su tooy te amul ñetti tomb yi bu amee ñetti tomb mooy Chine 300 la plus 10 310 plus 3 cuune mën na loolu boo demee ci jës moom mu fekk fa Cheikh Ibrahima ko bind ñi jàppoon ni jàngul jikkoy doomi Ndar da leen jàpp seen jàng dafa yegg ci alxuraan ak laxdar yi te ku ci jàng ba yegg alif lam mim ba alif lam mim soot ne allahu aalam lettre boo xamul titre ba naka nga ko mënee yeggale leçon boo comprendre titre bi mën nga koo jàng Cheikh Ibrahima daa dégg yàlla moo taxoon na samay mbir ku koy jix ci alxuraan doo ko fekk Cheikh Ibrahima li ci ginnaaw téere bi la alxuraan ifaal la ak la tafaal digle la ak tere ginnaaw bi nettalee histoire yu ñu fi jaar ñëpp Moussa wak Isa Haaruna Suleymaan Ayyuba Noox yàlla digle ci tere ci ku def lii di nga am lii fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu fa bi ayyi aalaa'i rabbika tukazziban wa waylun yawma'izin lil mukazzibiin Cheikh Ibrahima mësta nekk ci luñ koy aaye te mësta juyoom ndigalu yàlla yi kooko pare ci yàlla. ginnaaw loolu dafa am lu bëri lu nit ñi réere mbir comme yaa ngi waxtaan ci Cheikh Ibra te jiital ci alxuraan dama laa bëggoon a laaj sëñ Fallou jàppandal lu waral Cheikh Ibra du julli du woor te ñenn ñi mën cee dem bay bàkkaaru yàlla daal nee na ku julliwut wooroo boo dee dem safara. gis nga li ñuy wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun foofu sax day sore dama leex liy julli inna salaata tanha anil faxshaa'i wal munkar la allah wax la alxuraan wax nee na inna salaata naka julli tanha du dindi ci nit ki anil faxshaa'i walis lu bon wal munkar ak lu nu sib lii rek la julli mën a nit dindi ci nit lu bon mbaa lu nu sib te gaa yaa ngi julli tey gën a génn ci buntu jàkka ji di wax lu seen yoon nekkul gaa yaa ngi julli te maanu wunu nee naa la Pape Sidi seen caméra bi bu ngeen ko tegoon ci buntu jàkka ji dugg julli bu ngeen génnee ñu sàcc ko te jullit yee ko sàcc ana jullit balaa ngay mën a julli da ngay doon jullit ba noppi fii la ñuy waxee balaa nga naan naam danga fii ne lu ñuy wax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan naka jàkk yeeg jumaa yi yàllaa ko moom képp lañ ciy jàmm Sénégal jàkk ju fi dégg jàkkay diw la jàkkay ibaadu jàkkay murit jàkkay tijaan yi zawi alaaji Malik waa ana bu ci yàlla moom kenn sañta wasifa ci jumaa yi Masaalikul Jinaan ji kenn sañta naara jalaal ci zawi alaaji Malik bee kon jàkka yi lu ci yàlla moom faw ñu comprendre que ni taarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni yàlla du benn xare boo xam te ni da nga koy jàpp di ko gëmte ak di ko teg dil yàlla da nga koy xam mën koo jàmm soo ko xamul doo ko mën a jàmm te yàlla bindul boppam ci téere yi te nee na taarifuuni faw ngeen xam ma qabla an taabuduni laata ngeen may jàmm fa in lam taarifuuni su ngeen ma xamulee fa kayfa taabuduni du ngeen ma mën jàmm koo ma mën a siteel fii ci gaa yu baax yi ne ma moo xam yàlla yàlla indiwul boppam ci téere bi kon fu ñu koy xamee ba war koo jàng léegi julli lii lay def ci doomi aadama te nit ñaa ngi koy def tey gën a bon nit ñaa ngi koy def tey gën a wax lu seen yoon nekkul nit ñaa ngi koy def gën a denc ki ñaan ci seen xol ana seenu jullit
te kuy julli da ngay rapproché wu de Dieu boo sëlmalee nag sore nga yàlla. Cheikh Ibrahima nee na man mosuma sëlma ba ma kàbbaree ba léegi sëlma ma laaya bi dañ koo dog sunu Sénégal dañuy waxtaanee fi leen neex ci alxuraan ne ci ay paragraphes yu leen intéressé aaya bi yemul foofu dafa ne inna salaata naka julli tanha anil fahshaa'i wal munkar day dindi ci nit wala su lu bon ak lu nu sib waaye wala zikrullahi akbar yooyee li muy màgg yëpp tudd yàlla gi nekk ci biir julli gi moo gën a kawe lépp wallahu ya'lamu ma tasna'una. Cheikh Ibrahima mi dégg loolu Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy borom alquran xam ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati unitu biha qawmi ladallahi za sidqi rafa anil quran rafan xafada nee na yàlla moom loo nam alquran la ca biir tey borom ak Cheikh Ibrahima Fall moo ko dee mbir mi ni ko afdalu ma nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru ngën gi li yàlla bëgg ba ku ca sax tabbi mooy tudd laa ilaha illallah muhammad rasulullah fa kullu man ankarahu ku ko weddi fa yaxsaru da ngay perte daal ni awa dama zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru tudd yàlla mu gën a kawe li murid bi di def. Alaaji Maalik fii la toog ci àllu jog saaw bind xilaasu zahab wax ñaata peppi karawa nekk fii ci yonent bi moustache yi ñaata la sikkim bi ñaata la dafa fekke woon jamono yonent bi tijaan yi buñ ko mënee gëm pourquoi mën noonu nangu jazbul murid wala jazbul qulub li Sëñ Tuubaa wax te ban ko laajee kiiraay bi nga am bu mën a gis li lu mu wax alaa bi zikrillahi tatma innul qulub damaa wéetal yàlla di ko tudd ba mu ubbil ma kiiraay may gis lépp li xewoon démb. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani daan fekk néew bu tëdd mu ni ko kàpp-kàpp jógal nga jàppal ma sama bagage bii dafa diis biñ ko laajee leen nga dem ba am wilaaya bi dafa ni zikrul ilahi babun lil wilaaya fi batniha wa hakaza nihaaya te Cheikh Ibrahima nee na boo ma fa sëggee ba sëggi bàyyi ma fa dara ku fa ñëw ñeccit nga fa fekk babul muridina du gaay yi maanaam moo gën julli moo gën julli te lay rafetal imaanu nit ki mooy mandu bàyyi fen moo gën dëkke koor yàlla lu muy bañ ku ko bokkaale te nee na nu ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi ndax alxuraan dafa bind ku julliwul da ngaa bokkaale yàlla ndax alxuraan dafa indi fu ku woor da ngay bokkaale yàlla bëri na kuy julli te xamul luy faratay julli xamul luy sunna yi koor gi nu nekk bëri na ku ciy woor te saa su ne mu yàqule ba ngoon jotee te lan moo koy yàqal benn farata bu nekk benn sunna bu nekk benn farata bu nekk ci biir koor li naan la ku fa lisaani xawlan dafa bokk ci faratay koor ngay fekk sa làmmiñ ci wax ju ñaaw wax ju ñaaw nag boo ko déggee du saaga wala nanga ma saaga mooy wax lu la wóorut te am na koo xamante ni ci otom lay nekk wàcc war a liggéey ji 30 minutes des ci ndogu mu romb Baay Faal di say kafe moom booy dañuy fo rek te boo wooree sa lépp a war a woor ah bon l'islam du lu nii renommé de. dinaa ñëw ci Baay Faal yi ci mbedd yi ndax bëgg naa ñu waxtaan ci it ndax am na loo xam ne bu jugee faaw nit ñi xam ak kan mooy Baay Faal ak Madial ak nu ko war a laajee mais balaa loolu lu waral làmp Faal soroor ba ca kaw Touba di làmp fan la tur woowu bàyyi ko ak lan moo tax Cheikh Ibra am garaatu làmp Faal gën a kawe. Cheikh Ibra Babul Muridina tuddewul boppam làmp Faal sëñ Moussa Ka nee na Bamba ker la woon ci biirub lëndëm Ibrahima ko nit ba génneel ni ko sëñ Bamba naan ko làmp yaa ngi may feeñal sëñ Moussa Ka nee na ñu daal di xam ne loolu mooy tur wa daal di koy siiwal sëñ Bamba ni ko làmp yaa ngi may feeñal sëñ Moussa Ka nee na ñu daal di xam ne loolu mooy tur wa daal di koy siiwal ñun làmp gii nu gis nag mu tiim jumaa ji sëriñ Fall loo ko waral bàyyi sëñ Abdul Karim ak Afia te moom relation am ak Cheikh Ibrahima Fall du fii sëriñ Fall daa nekk ci pays yàlla yi Abou Dialloulahi mi nga xamante ne nee na bu ma waa àdduna xamee woon ni ma waa àllaaxira xamee lu waaye jàmmuti yàlla sax man Cheikh Ibrahima koy jox addiya ñafale ca kaw xam nañu Jibrilu mu zammilu buñ ko xamee woon ni ko waa fii buñ ko xamee woon ni ko waa fee xamee lu ñu jaamooti yàlla jox ko Cheikh Ibrahima addiya te buñ ko xamoon dëgg sax murid duñ topp Sëñ Tuubaa dafay wéy ci péeru yàlla yi gis leer guy jëndeeru mu laaj sunu borom leer gi kan la mun ko fadlullaahi la lii de sama ngëneel la maa ko teg na le xanaa amul njëg mun ko ax a kañ waaye moom moo bëggut a ànd ak kenn Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci fajar gi mu xiyaas ko tedd ki ni ko gis naa mbër moo xam te ne ci péeru yàlla yi waxtu mu ko amee ub làmb ji loola war a Sëriñ Fallu bi mu gën a see àdduna bàyyam Sëriñ Tuubaa moo ni kër gu mu wàccoon man ax maruma génn xaarani ji fa du wax ju ndaw de sama doom ji fu mu wàccoon ma dem xaaraan yi foofee kooku gën doom la
moo tax bi mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi di bind mooy bu naafiyoon ñi nee na mafatixul bishri ndax yaa fadilan faddalahul xalaaq bayit boobu xat fakka kab la moo ko mag sëriñ bee bi ne xat fakka kab la xat ba sa fadd la fadduru war la war na fal jaay nee na xat fakka kab la lan leen jëngee woon ba mun leen jëriñu ci kër gi ndimbali yegsi wunu dagg na bu fi kon ay jéng la ci seen tànk libre ngeen ku ci ne mën naa dox xat bas sa dikk naa fadd laa ngëneel li te soo del waatee tuuti ci alxuraan lu mu neex wa annal fadla bi yadillaahi yutiihi man yashaa wallaahu zul fadlil asiim wa annal fadla naka ngëneel yàlla nee na bi yadillaahi maa ko téye ci sama loxo yutiihi maa koy jox man yàlla man yashaa ku ma sopp te yàlla ku ne xam nañ ci ñun moo wax ci alxuraan ne inna akramakum inda allaahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen moo ma gënal te suñ caa gën a tedd ci yàlla ki gën a ragal ci yàlla ci yéen moo gën a tedd ku gën a ragal yàlla sëñ Tuubaa ragal yàlla tax mu sànni deram bi ci géej gi du ragal tubaab bi de bañ a faratey sunu borom gee tax mu sànni deram bi ci géej gi waaye du woon wane kiraama wala nangam ndax nee na karaamati xattu yëddi sama bind loxo mooy sama kiraama fooy amul woon dara amul woon ay lefu këyit nga am nga bind ci 7 tonnes 500 bu këyit am tonne looy bind bi ngay bind climatiseur amul ventilateur amul gaa yi taal seen climatiseur di reeree ginaar di naan ci yu sedd yi bind ñaari livre di ngalti bi bind jafee la Sëñ Tuubaa bind 7 tonnes 500 te boobu feuille amul encre amul bind ba bind jeex muy capp deretam ji di ko bind kooku da nga ko tëkkaleeg gaa yi ñu yeggale ci Sëñ Fallu keroog bi nga xamante ni sunu borom xiyaasee na mbir yi noonu mu ne xat ba sa dikk naa fadd laa ngëneel li waaye fa durru li leen di lor wala dem na wa nafu naka seen njëriñ yi jaa yi dikk na ci man Sëñ Tuubaa maa jëriñ ñëpp ku mu sëddul da ngay fande borom loxo bu tuuti bi lu ko indaale Sëriñ Fallu mag ñëpp daw wuti ji Sëñ Fallu dem di ko ñaan li sëñ bi joxe ndigal nañ ko ñaanal ku ne dem ci noppam ñaan ñunguñ tuf Cheikh Ibrahima ñëw ba ci nopp yi ni ko bul ma fàtte loola waral 1963 bi jumaa ji ma tey Sëñ Fallu takk ndig li di bàggante teg junni ni ku ko jàpp ma jox la sa junni bi mën Fallu waay takk laar gi ñii naan sëñ Abdourahmane Lo ñii naan sëñ Abdourahmane Mbakke ku ne di tudd kala saf booba jàpp ni waa ji war na cee mën a bokk ndax moom julliwut woorul mu ne Cheikh Ibrahima waay moo ne moon fadlulaahi boo ma fàtte li lay waral bàyyi mbenn fàttewu ko liir boo dee ni ko bul ma fàtte mu dund ba am nangam ci at ñeent fukk jëm kaw fàttaliku la ki ko dee kum doon waaye liir bi kum doon moo tax alxuraan ni wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman foo dajante ku lay dingat ci waaru Cheikh Rafal noppil te xam ne dafa réer alxuraan ko wax wa ida xaatabahumul jaahiluuna foo dajante ku réer qaalu salaaman noppil balaa muy wax ba wax njombe ndax kat Cheikh ma leen ni ma la wax sànq moo ni Cheikh Ibra Fall ku dingat ay mbiram man chakk la wax ku sikki sakk ku dingat gi sax fii Ibrahima Fall ci yoonub Cheikh Ibra Fall bii wa fii tariqatihil kamal ak yoonam bu màgg bi te booba yoonu murit a ngi fi yoonu Tijaan nekk fi mag yoonu murit yoonu xaadar nekk fi mag yoonu Tijaan te ki wax li yonent bi maamam nee na man chakk boo sikki sakkaa rek ci mbiru Cheikh Ibra Fall wa fii tariqatihil kamal ak yoonam bu màgg wi illam yatub lisil jalal boo ko tuubalee ci yàlla bu màgg bi yara azaban xat nu ko da nga dajanteeg mbugal gu tar moom la alxuraan waxoon inna azabi la shadid nga baal ma de waaye dingat Baye Fall moom neexuma man waaye léeg-léeg ñu gis ay comportement yoo xam ne dafay xaw a ñagas wala dafay xaw a tilim te ci deru Baye Fall yëpp lay daal di tuuru naan sa sàngara ba ni dur tox sa yàmba ba ni tëll nekk ci mbedd yi di dogale nit ñi di leen sax limite agressé ak ni nga koy laajee ak ni muy demee loolu am ba ñu bëri di ci jaare di jam Baye Fall ñoo ñay def loolu loo leen di wax. faaw ñu xam lan mooy Baye Fall te pour ñu xam luy Baye Fall 2S gii pour ñu xam ni lan mooy 2S faaw ñu xam ku moom 2S moo la mën a expliquer la tax mu sos télé te mënoon na koo def mu rajo mbaa mu ubbi ko restaurant wala leneen ku ci Alaaji Njaay expliqué wul mënoo cee xam daa am ñu Serigne Touba waxal am ñu Cheikh Ibra Fall waxal Serigne Touba moom waxul ak ku yàlla bind lu ci nekk da koo bind ba fi xam nga ki bind ci ban bu tooy ak ki fekk ndox muy dox nga bind ca ndox ma booy tegg sa loxo muy far Serigne Touba daa bind ci ban bu tooy 1500 ans ku dellu si waat
loo ko waxal lu ne moo ko bind teg ko fi. pour ñu xam base Baye Fall Serigne Touba mi fondateur mbir yi dafa ne lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu nag boo ko di déggee mun na ne Pape Sidi Fall mu jaddid la mooy koo xam te ni maanaam révélateur la dafay yeesalaat indiwu fi lu bees moom Serigne Touba nee na lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu damaa ñëw ngi yeesalaat diina Seyduna Muhammad waaye sunnatuhul xarra wa inni ahmadu ci sunna laa koy teg wa inni naka man ahmadu jàmm yàlla la maay ahmadu léegi mu jaddit bu toll ni Serigne Touba ak fi ko lislaam toll xam ne sàkkuwul ñëw nee na raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimu abdillahi yonent bi moo sàkku ci yàlla ngir man war koo liggéeyal man Serigne Touba léegi fi mu teg yàlla dana jiital Cheikh Ibrahima Fall ñëwaat ngir yeesal diine l'islam Cheikh Ibrahima di màbbal diine l'islam Serigne Touba ni ci pat lu Serigne Touba mën a maandu lu ci làmminu keneen bu doonoon luy yàq Serigne Touba personnalité gi romb na foofu bañ a tax mu dem ci diggante lambar naag maa yomba sa maam ak sama maam ak maamu keneen ak keneen bi nu ruuxee Sëñ Tuubaa rek a taxaw Bamba rek a signé wa salaamun ala man ittaba al huda buñ toppoon ran bi ñenn ñi dañ leen a ñab-ñabal yu metti Sëñ Tuubaa bi muy participer heure am jotagul bi 3 jàllee moo xam ne gars yi danañ jeex dafa ñëw intervenir ndax mu jaddit la nee na maay nabantaluk l'islam bi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm maay xaadimu rasul fii soodaani waaye maay rammu xarni bi anin niiraani bur yàlla signé jox yeneen ba mu signé gars yi jiital Bamba lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu yan ba kooku du dellu ginnaaw du yox yoxat jiital mbur mu toll Cheikh Ibrahima Fall ñu naan day mabbal diine Cheikh Ibrahima l'islam gu màgg gi Cheikh Ibrahima mooy premier jullit bi l'islam ndërmeeloo Cheikh Ibrahima jiitu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima bu yëngalu woon kër Sëñ Tuubaa sëriñ bi tubaab bi duñ ko convoqué ba nga xam ne suñu waajee mën gaa yi bu demutoon ci gaa yi ñu ne ñëpp a yem boo léegi yomal xiyaamatil akbar bu ne taalibe yi ñi seen sëriñ julli woon ci géej gi ñun murid da koy jóg Pape Sidi xanaa xamoon fii ko fi sa sëriñ julli ci piscine balay ngoon ñu sigil ndigaale la inna lillahi ngay dégg wa inna ilayhi rajiun ak kum mën doon Cheikh Ibrahima propagande mbir yooyu jiitu ci kanam Cheikh Ibrahima laata muy gisanteeg Serigne Touba ñaari rakka la daan naafila kaamil alxuraan te bu koy naafila day aj benn tànk bi ndax nee na julli ñaari tànk teg say tànk jigéen sax mën na ko kooku fi mu teg diine kenn tegu ko fa nee na gaa yi diine ma xeeb waaye diine xeebu ma ndax man lu ma am jox diine lu ma jul jox diine ma téyel boppam jiitu ca kanam ku yannu lu di soppi saw doxin da ngaa lese fi mu toll nii ku la yanoon paanu suuf fi mu toll nii booy dox yag-yagal mbur mu toll nii Sëñ Tuubaa ku ko yenn ku ne yàlla teggil la lu bëri loo mën a jotandoo nee na teggiwu ma dindi ak woor ci man yàlla moo ne ma Ibra Fall teggil naa la ko yàgg ko am ponkal mu toll ni Cheikh Fall na fees del ak yàlla nen dama topp tànk yàlla ba mu duggal Sëñ Tuubaa kooku du jaayil gars yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de ku ne di guddalub sikkim te ñu ko fii guddal ñëpp ak cëkkal tubéy seen i bàyyi danoo dawoot Cheikh Ibra du koy màbbal diine kon jullit la avant tout ñaareel bi Serigne Touba mënu fi ñëw di yeesalaat diine jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine alxuraan lu ca mën a nekk ci digal rek Cheikh Ibra Fall jëfe na ko lu ca mën a nekk ci tere rek Cheikh Ibra mus cee nekk kon ku ca nekk yaa ca nekk sa bopp alxuraan nag moo ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflihun sàngara yamba bi nuy fóon ak bi nuy tux ak bi nuy yëy ak yëpp ci yam rijsun min amali shaytaan kon koo ci gis mu man di nekk ci àll bi bu fekkee ni sëriñam moo ko jox ndigal sëriñ boobu sulaar la waaye bokkul ci Cheikh Fall sàngara bokkul ci Baye Fall Baye Fall du naan sàngara koo ci gis mu laaj addi sëriñ Tuubaa toog ci bopp koñ dem jëndee ko paquetu yambaawam su ko doxee wëyu la bu fekkee sëriñam dagalal na ko sëriñ ba wëyu la je prends des engagements waxuma la ay tappale l'islam laa la wax te Cheikh Ibra Fall mooy l'islam gu taxaw gi dox ci l'islam wane ay critères l'islam lu yàlla tere dekku ca kon sëriñ bu ko digle mbaa taalibe bu ca nekk sab sëriñ bàyyi la ca yàgg moom yam ay wëyu ngeen bu yàmbaa daganoon Cheikh Ibra koy njëkk tox bu sàngara daganoon Cheikh Ibra koy njëkk naan ñëpp pour mi mu daan tox nee na ko mënta taale ci jaww ji ma koy taale waroo ma cee roy yàmba ak sàngara bokku ci léegi-léeg nga gis sëriñ bu naan la sax su ma naanee buteelu sàngara bii bu ma ko yàbbee meew lay doon demal naa ni meew mandig leer wute nag mandig naan maam Cheikh Ibra fawul folowul lii ngay romb li ci ëpp dañuy dem ba nuisible pour la société
ñu ni nan dem doonu ji ab Baye Fall suñu gisee sëriñ bu leen gën a bëgg lu yomb ñu àndandoo tey dox lu yomb Cheikh Ibra yombul de Baye Fall lu jafe la Baye Fall lu jafe la ku la ko yombal ku ne nax na la xaw a dee moo ciy tax a jëriñu du ku mu neex bokk ci su fekkee ñañay tax ñu bokk ci bu ñu demee jama yi ñun ñëpp bàyyi ñoonu ci gën a dofle foofu gën noo di jële te dañ koy takk ba mu yées su fekkee ni kajab yii la bokkul ci ndax an nasafatu min al iman te Cheikh Ibra Fall mi jiite yoon yi moo gën a set ñëpp moo gën a civilisé ñëpp nabal la woon bu daan sañse ba xale yi dugal ci biir jël palmaan teg ca kawam sol tàmba seddeeg ñi njool ca kaw di mesure 2 mètres 4 ñuul bay briller kooku bokkul ci salte kub tilim kenn mës la wax ni la fii leen romboon Cheikh Fall mu tilim ban njabootu Cheikh Fall nga romb mu salte kan nga ci romb fëgg dënd bi tuloo ci fekk alxuraan gaa yi fi balballoog nangam ak sangam ñi naan seen maama yor daaray nangam ak sangam kenn amu ci doom ju ni rafaatale alxuraan boo ne Serigne Bassirou Fall kuy bàyyam Cheikh Ibra la lépp Cheikh Fall la kon gaa yi lii ñuy roy seen doxinu bopp la bu fekkee danoon na mu doon banditisme ku ci nekk na nga dem defee ko na la neex waaye nag jéem cee taqal Cheikh Fall yàqule rek waaye Cheikh Ibra da ko nuy raxal majjal gii ñuy def mënta ñàkk ci yoon wi waaye daa am luy taarixam majjal ngir dindi rëy ci ak taalibe la Cheikh Ibra daa amoon ay soxna yu dammel ay soxna yu buur ñoo xam te ne danoo donnoon nguur ci seen i baay bi sëriñ bi jógee ci géej gi denculoo ko ay soxna bi mu dencee ci soxna yooyu nga xamante ni moom ak ñoom a bokk maam xam ni maanaam ay seddolanu bëgg toj seen xol yi tàbbal ci lerub yàlla ci la doon jël mburu di ko damm ku ci nekk mu jox la bopp mburu ngay dox di wër sàkket yi def tànku neen ngi dënd ak rëy ci ñoom geneen gi mission la bi Sëriñ Tuubaa demee ci diggante Lambar nag maa yomba xéwal yeeg fa waroon fekk Cheikh Ibra di dox di ko rafaatale ci ñenn ñi waaye du bii nuy laaj di ko jëndee bii de kon ku ciy jox sa alal na nga xool ki nga koy jox kum doon addiya Sëriñ Fallu goo xamante ni yeggul ndindi ci sëñ Abdul Karim sëñ Afiya gisu ko sëñ Murtala Juma gisu ko addiya Sëriñ Murtala goo xamante ni sëñ Mamor Mbàkke gisu ko sëñ Mouhamadou Lamine gisu ko ki koy joxe war naa xool ki mu koy jox bu baax nit ñi nag dañuy jaawale naan ponkal mu ponkal pattul laggewul du yalwaan noonu laa la ko wax innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wa ibna sabil li ñuy def du yalwaan su poroxaan jotee am ñu am yéene dem te mënunoo dem ñu génn màjjal jëli leen seen addiya tabbalal leen ci dimbal leen ci liggéeyu yàlla ndax sëriñ bi moom alxuraan dafa ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum liw yi bu ñëwee daw leen ngeen njëkkante ci te sëriñ Tuubaa ne inna la si na saari'u li xidmati fa lahum diyaara wasta jannati ñi daw jëm ci sama liggéey fàggul naa leen ay kër ñu tim aljanna waaye bokkul ak bii ñuy dajalaatu di ko laaj ak def ko modd Baye Fall noble la Cheikh Ibra Fall bu fekkoon day nelaw dëkk boo fi romb am na fi titre foncier place de l'indépendance moo ko moom xam nga lu mu ko tudde woon te démb l'ambulance xam nga làmb mooy lan annaasu xam nga mooy lan mooy nit Cheikh Ibra ca démb la dégg yàlla ba tey ji ñu yegg si fi ñu xam ne maanaam bu nit ñi bëree ba daan ki daan fii lay toog te fi muy toog kër Cheikh Fall la moo ko moom ñu tuddee ko tey Paris de la République te l'ambulance la ko tuddee woon bu nit ñi bëree ba élection daan ku gagné fooy dëkk waa ji du booy de ñu ko waxee dëgg la Cheikh Ibra du booy gaa yi ko topp di dof lu nii seen wuñ sax pënd wi Cheikh Ibra gaa yi fanaa ni diwaan ñoo la mën a xamal kan mooy kan kon faaw ñu xoolaat bu baax a baax mbir yi fan la nan nu dimbali nag ci ñii nuy romb ci mbedd mi di leen xasee ak Baye Fall bokkunu ci bëriyaana ñu ciy dox bokkunu ci affaire bi du guddal say ngañ to sa 313 yére de di foroxlu ak tilim lu Cheikh Ibra sori na loolu civilisation buñ ko wax Cheikh Fall la tax fu ñu toll nii boo gisee ku civilisé da nga naan xanaa ndar la te la tax ñu ko koy wax Cheikh Ibra tax tàkkusaanu ndar Cheikh Ibra ko indi bu tàkkusaan jotee la daan sañse bu génnee si ñaari sëpp ko di ko seetaan lii way tàkkusaanu ndar waaye du tilim gii de déedéet. sëñ Fallou jàppandal yow day bokk nga ci ni ngay waxtaanee Cheikh Ibra particularité bi ci am mooy waxu xër loo wax rek da nga ñu indil alxuraan wala ko fi ko Serigne Touba bind gën ñu cee leeral yow foo jàngee Cheikh Ibra. man Cheikh Ibra dan ma cee dimbali amuma ku ma ci bindal baax man Cheikh Ibra ci Ibaadu Rahmaan la ma fekk. yow mii Ibaadu nga woon. waaw maa ngi jàngee alxuraan kër sëñ Maxsin ci Ndar
ñi may seetaan mën nañ maa dégg li ëpp ci samay mbokki daara dañ may déglu sunu borom ci dogalam boole ma ak jëmm ju tedd ju neex borom Badar gi lu ne fi man moo ko fi def ndax bu dee jàng alxuraan la am naa ñu ma ko jàngandool waaye bu dee raw akub gën moo ma ko dimbalee kooke nag moo ne ma toogal nii ma lay xool di def ci yow seerafal mosuma yalwaani mosuma bayi mosuma dem tool ya ay critère am la ma jox ni ma fii ak fii la ma dem ba xam ne mbir yi fii la ma necc di ko xoolit ci sëti Cheikh Ibra yeeg ña fi jiitu woon ca démb te am seerafal te mu wér cëng kon xam ne mbir yi du taxawaalu gii ci mbedd mi dew ma fenn man sama sëriñ boo ko fekkee day sol lu rafet wut ma raakis yu ndaw teg ci suuf man damay sol lu rafet wut ma raakis yu ndaw ndongo boo gis sëriñam mooy taktal waayam ah huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wal habib wal imaamu sëñ Tuubaa ni huwa dalilu mooy suñu taktal waay yonent bi lay roy moom ci lépp ci sunu seeg lépp yonent bi mës na am poos sëñ Tuubaa mës na am poos yonent bi mës na fanaan ci néeg bu nu tabax mës na naan ndox mu sedd sëñ Tuubaa mës na jaar ci yooyu yëpp ñun fekke wunu ñooñee ku ci nekk ka ci sa sëriñ fa mu teg tànkam foofu ngay xool man gisuma sama sëriñ di def kajab mbaa muy naan sàngara ak nanga moo sàngam te bu ko nekkee woon it wax dëgg yàlla ji yeena ma ba ma ni jar kenn mënu maa naq xam naa ne lu coow li bëri Sidi Ibrahima affaire bi te Cheikh Ibrahima du lu ñuy làmbaatu du lu ñuy daj na xajul ci loxo yëg la te moo ko yëgal ku ko soob moonu ci boole jëmu joojee daal moomu ci dimbali waaye mënu ma wax ne la fii la ma bindalee ni ma lii mooy Cheikh Ibra sëñ Fallou jàppandal moom la ñu seet si woon tey ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo di kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax particularité bi ma wax ne moom la am mooy buy waxtaan ci Cheikh Ibra danaan la lii may wax yàlla fii la ko wax wala Serigne Touba fii la ko bind mu nekk ay mbir yoo xam ne lu raar la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di la ñaan rek sëñ Fallou jàppandal bu fekkee mën ngaa jox sa numéro ci télé bi ñi nga xam ne yitte woon nañu def ak yow ay débat d'idées surtout sa mbokk Ibadou Rahman yi ak ñi nga xam ne doo bëgg waxtaan ci yàlla wala ñu bëgg gën a xam Cheikh Ibra te teg ko ci yàlla kase xaala laahu xaala rasulilaay ñu xam fan la ñuy jaar ak yow. waaw su ko defee sant gi ñu ciy sant yàlla mooy sañ nañ koo def ndax bi ñu ñëw am nañ ci ndigalub sëriñ bi ndax xam naa ne bu ci kanamee di nga gis doomu sëñ bi mi ngi ci jotaay bi te dana yëkkati kàddoom di tudd ko yàlla Sërifullah mu tuddee ko wasilaam di sunu bunt di deretu yonent bi alayhi salaam sama numéro nag 77 la 613 56 26 mooy sunu boobu noonu rek boobee ba léegi soppiwu ma ko benn numéro rek la du ma ko soppi. maa ngi yow nag danoo yàgg. waaw danoo yàgg ca jamono ba ngay afro la woon ak a léttu xam ni sax beraloon na ma aw tur wutal ma ko tuddee ma Sams ndax sama téléphone bi bu ñu daan toog rek day yuuxu yaa di Sams soo daan kon bu ñu teewaatee tey jii fii nga xam ne Cheikh Ibra moo yokku nga xam ni ma koy waxee ñu bëre buñ la séenee dañuy jàpp ne nitum Ndakaaru nga te sa baay am na ngërëmal Cheikh Ibra loolu nag ñu dëkk Njaaréem xam na